Allô? Saw, saw na saw na nga def? Subhanallah, saw min man ñewna ki def série bi, def série kokka bi. Waaw. Eh ma continue kat. Saw so secret sare na de, na wadi haway. Taw dum no maçon, dum no kay. Simon. Kan kayera. Fala saw saw. Waaw, gis na Moussa, gis na ay wallahi. Moussa. Qui est-ce que tu as fait?
Ah, Anne-Marie, tu m'as dit, Eh, pour moi, là, Anne-Marie, d'ailleurs,
dam ko war yoni bu ci go soda yo te kala kor gi mo le ja ah odo sa ko nang ma may jam dem bayima le yo ngay ñak yo wa sa so dom bu lekke xamou bu soro xamou dem bi may gi ay xaliss di togg gi ay remel su ko amul le ñak yo bi te ba lo togg ste bu de ma rag tay do bi do de rax ngay ñak yo duma derax do derax même dox bi sax dama ci goor wala tandar bi meli hen set ah wonna nana mariya ci sonu tamoroj mi jani ba tam cher saw wala nga ñew nga jëndal ma tandar mo yow yow ya yi la mbax ndax do fa genné dara amo tous yow tok bi ngay am sax so démé def ko nak sudu nonu noy amé dara do ko am li ngay ñak jox bu dé mala tay do rex tay yow dé limu la doon muñu la jeex keur di légui tégg rek lék quand tu bois pas madame de rechercher quelque chose d'autre dans ton tam y a mon vieux numéro t'as quoi le regain de l'œuf y'en sont déjà barré quelqu'un doit respecter notre vie n'y a qu'un gars jambe trop n'y a que pour le bébé qui est là madame curdu madame curdu quand y'en sont gâtés le gars devait curdu jambe du fallait comme du fanal n'y a que pour le bébé quoi Marie est une jungle mali journal du comme quoi tout notre monsieur notre jambe comment la dernière Marie tu es ça ma bonne gabarit mon compte n'est pas jambe do ci am dara sama xol nga nopp ci gemi xaritoo ma ak yow ne nga jom amos dara ful la dara fay la dara waye xamal ni nga nekk ci dekk bi yegg nako nekk fi ni rek ni nga nekk ci dekk bi yegg nako top sama woon dara place rek lay dem kenn ñom ta dafa doy ba ngay xam limay tang leg leg dafa doy deng konk yow ne nga jom amos dara man lima doong ci bopam la rus tu gis nga yow leg ma ka rek ma ak yow da ngay jay capable rek capable go sax ya ful sama tu bu mako deggat ci gemi so mu gey jam يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء